أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokku jullit yi mbokki internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk dafay ñëw di séddoo ak yéen ci yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama yëpp te yéwénal ay mbiram ci zahir ak ci baatin te nag ñu ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne maanaam moom mooy njariñu garab goo xam ne gu bari la fii ci biir Sénégal muy buy nag nga xam ne français mi ngi koy wax pain de singe nga xam ne dafa am li nga xam ne maanaam moom mooy ay ferñeent yoo xam ne doomu aadama bi nga xam ne moom moo koy jëfandikoo moom rek moo ko mën a xam ci wér gi yaramam ndaxte booy lekk buy maanaam moo xam nga macc ko moo xam nga xooj ko bu ko def nag jus du nekk jus waaye danga koy xooj rek def ci suukar tuuti suukar ba nga xam ne caf ko suukar bi dana feeñ tuuti waaye itam caf ko buy bi dana feeñ bu baax a baax a baax nga koy faral di naan loolu li muy faj dafay faj li nga xam ne maanaam moom mooy seere daf koy dindi bam set dafay faj li nga xam ne itam moom mooy di lekk mu yéex a rees maanaam yow mi nga xam ne dangay faral di lekk yàpp guddi da nga am estomac boo ko lekkee ba noppi bul naan jus bul naan dara boo lekkee yàpp bi ba pare jëlal buy bu noonu rek buñ suukar bu yem nga naan ko waaye itam pain de singe maanaam buy boobu dafa am ay vitamine am na vitamine C maanaam vitamine boobu moo gën a fort sax vitamine bu nekk ci orange vitamine C boobu am na calcium moo ëpp lee fuuf li ci nekk ci calcium newut ci meew quantité bu important bu aussi ci phosphore am na ci moom maanaam soo ko doon xool 6 fois plus bi nekk ci banaana maanaam phosphore bi nekk ci banaana nga multiplier ko par 6 moo nekk ci phosphore bi nga xam ne maanaam moo nekk ci buy te dafa am tamit fer maanaam yow mi nga xam ne dangaa manqué deret buy boobu dafa nekk loo xam ne dafa baax ci li nga xam ne maanaam moom moo ci yow mi nga xam ne tamit da nga ko jëfandikoo muy góor dafay dindi li nga xam ne moom mooy ndox mi nga xam ne moo nekk ci góor muy mandiw mi da koy def ba nga xam ne dafay nekk mandiw bu dëgër ndax léegi-léegi da nga gis doomu aadama boo xam ne góor la waaye am doomam dafay jafe lool lu tax maanaam lu jëm ci wàllu nguuraam maanaam mandiw moo ndoxe ba spermatozoïde bi nga xam ne mooy tax doomu aadama mën a def ëmb ci jigéen loolu dafay ndoxe ba nga xam ne du am doole ji nga xam ne ndox mi nga xam ne dana mën a évacuer spermatozoïde yi pour ñu génn normalement yow mi nga xam ne nag yow yaa ko jëfandikoo dafay dëgëral sama néew bu baax a baax a baax waaye itam li nga xam ne moo nekk ci buy mbir la moo xam ne mbir mu yéeme la ndaxte buy moom rek saafara la am na saafara boo xam ne jigéen gu bëgg am doom moom lañ koy jox mu koy naan maanaam am doom bi da ngay saafara bi la ñuy bind xoojee ko buy nga koy xoojee ndax garabi guy ku nekk gis na meññeet bu meññetee ba noppi li ci nekk ci ay doom képp koo xam ne nag bëgg nga am doom mu jafe am na saafara boo xam ne incha allahu rabbi mën nañ ko defar jariñoo ko def ci buy yàlla incha allahu dana la may doom bu soobee yàlla waaye itam ñu xamal leen ne itam buy boobu dafa làmboo vitamine yu bëree bëri bi ci njëkk mooy vitamine C vitamine B1 B6 ak B2
dafa am li nga xam ne itam moom mooy calorie ak li nga xam ne moom mooy calcium lu baax la ci njariñu doomu aadama ci jëmmam ak yaramam ndax buy boobu li nga xam ne maanaam moom lay def yépp dafa yéeme maanaam nit ki mënu koo xam lu may ku koy jëfandikoo rek moom moo koy xam yow mi nga xam ne jigéen nga te ngi gis ne booy faral di maanaam nekk ci sa période dafay métti lool di métti da ngay def waxtu woo xamee ne des na fukki fan pour sa période bi ñëw fekkee xam nga ko muy baax yooyu jigéen di gis am na ñoo xam ne bu leen di dal seen biir dafay métti lool jàpp seen naq ba nga xam ne duñ mën a def dara daanaka bu seen période bi ñëwee daanaka feebar lay nekk ci ñoom te loolu du dara am na ñu koy am ñoo xam ne dañuy doxi seen soxla yi waaye yow mi nga xam ne yàlla def na nga am ko muy métti na ngay faral di jëfandikoo buy bu baax a baax da koy dindi. am na ñoo xam ne itam dafay am règle déréglée ñoo xam ne mën nañoo gis ñetti yoon mbaax ci weer bi loolu itam boo koy jëfandikoo buy nga xooj buy def ci li nga xam ne maanaam moom mooy suukar bu yem comme niñ leen ko waxee soo noppee nga faral di ko naan waxtu wu nekk bala ngaa tëdd nga naan ko buy bi nag da ngay fexe ba mu fat bu ci def meew bu ci def dara naan ko noonu kese amul meew amul dara ñëw rappelé leen ko di leen ko fàttali waxuñ leen njar waxuñ leen zi buy waxuñ leen nga jënd guttu buy ci yi ñuy jaay waxuñ loolu li ñu wax mooy buy kese nga def ci suukar ba nga xam ne mën nga koo naan boo ko mënee naan noonu kese sax moo gën ci yow waaye incha allahu yow mi nga xam ne daal yaa ngi yor jafe-jafe yooyu boo ko jëfandikoo di nga am ay résultats yoo xam ne yu kéemaane lay nekk yu kéemaane muy góor muy jigéen yow góor gi dafay yokk sa ngóora te dafay dëgëral itam sa man yiw bu baax a baax ñu leen di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ci am ay leeral mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 moo nekk suñu WhatsApp ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne ngeen abonné ci suñu chaîne bi te itam di partager vidéo yi nga xam ne mën naa yombal dundu doomu aadama yépp ci zahir ak ci baatin te mën a yombal gisin bi itam ci